naa Wolof Njaay dafa ne coow la ca bënnub teen ba day gaañu amul baag ya la société civile ci tribune yéen a kaay ne ma am baag ak ñàkk am baag ci yam na ñëpp bokk ci élection yi yéen a kaay des médias bi daal di may xamal ne ñoom société civile day ña ngay sàkku ci conseil constitutionnel ñu daal di amal ay élection yoo xam ne daanaka nag gaay yëpp lañ ciy daal di sóob ñoom waa société civile yi nga xam ne daal dinañu nag dégg nee ñu la nga xam ni moom la ministre de l'intérieur daal di wax ci dogal yi nga xam ne direction générale des élections daal dina koy jël ci liste Benno Bokk Yaakaar ak liste Yewwi Askan Wi waaye nag la ñu sàkku moom moo di ne parti bu mu mënti doon loo ci am ci wax mbaa ci njàmbat na doon la yoon may nga daal di koy def lu ko mooy daañu jéem a taal réew mi te baaxul ñu sàkku nag dal ci langue politique gi maanaam ña nga xam ne ñooy acteurs yi nañu ànd kook dal fu leen yoon may ñu def ak recours ñu daal di koy def waaye conseil constitutionnel it ñu ngi koy ñaan mu daal di xool boppam xool it naka lay daal di doxalee ba gaa yi nga xam ne dëgg-dëgg mën nañu bokk ci les élections ñu daal di leen ci boole bañ ci am xaaj ak seen wala am ci parparloo société civile di woo askan wi ci dal société civile di woo acteurs politiques yi ci dal société civile di woo nguurug Sénégal ci dal ndax nag nee na ci dal googee loolee la ñu mën a yokkee dal gi nga xam ne Sénégal ma nga ca boobaak léegi waaye tam daal di yokku dal gi nga xam ne ca la Sénégal nekk l'enquête quotidienne législative 2022 yi dee coow neen la commencement ba fin yéen kaay bi daal di may xamal ne coow la waaye jël nañu réew mi en otage Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar kenn rawu leen ca ab manifeste lañ fas yéene amal juróom-ñetti fan ci weeru juin ñoom ñaar ñëpp di coalition fas yéene amal benn ak manifeste benn ak fan benn ak waxtu société civile ci tribune yéene kaay ne lii de la ñuy bañ coowoo daal la ñuy bañ ci langue politique gi ak itam fitna ci réewum Sénégal moo tax nag nees def ba mu rafet da doon lii gën tribune yéene kaay mel ni ku naan maan élection yi day wax ba mu sedd nga doonu mbër yéene kaay des médias bi ne ma investiture yu APR ci diwaanu Pikine andi nag coowaloo goo xam ni mar day taali ca foofee ndax gaaya ca Pikine ci boppam nee ñu nangu nañ ni président Macky Sall moo def choix bi de waaye nag choix googee baaxul te gënul pour Pikine l'exclusive yéene kaay daal di may xamal ne ca tëngee ji Benno Bokk Yaakaar ma ngi fay fas yéene xar ñaar ndax nag dogal yi nga xam ni Macky Sall jël na ko ci ñamuy àndal ci élection locale yi ca jam ñaajo moom ña nga xam ni ñoo ànd ak maire bii di Moulay Gueye dañ leen daal di zappe ci liste bi maire ba futtu la gaa yi def fas yéene nag jaamaarloo ak seenub liste Njañ Jóob gaa yi nag di laajte ndax nag mën na jiite coalition bu rëy boobee ca boobule gox jaari jéen mi nga xam ne moom lañ fegg ci peggu Njañ Jóob soxna yi nekk ca département ba it di ko naqarlu ba ma day taali Seydou Diouf ak Souleymane Ndoye ñu yóbbu leen ci fukk ak juróom ñett jàpp fanweeru place ba ci liste nationale ba gaa yi nag na ñàkk war maa nga fa ministre Omar Gueye ak Madior Fall kenn gisu leen kenn seenu leen maanaam ñoom dañ leen boolewul sax ci liste faf yéene kaay bi ne ma moo taxit Benno Bokk Yaakaar diwaanu Tëngéej daal dina ñuy mer ba futt ba mar day taali bés bi la journée ma ña mere Sénégal te seen mer wàccul de mooy Mali démb nag ci teertu gu rëy gu ñu waajaloon xalif bu faydu bi mujjuta antu ndax Mali ci boppam ñoo ni roppalaan gi du tiim seenum réew xalif bi ma nga wëy des Niger gaa yi nag di ko xaar ci teertu goo xam ne rëy na lool fajkat yi ci réew mi di waajal Macky Sall lu rëy lool réew mi quotidien daal di may xamal ne wérgu yaram day des na ko lompañal ci diirub ñetti fan fii ci réewum Sénégal ñu yor wérgu yaram ci boppam ñooy soobu ci grève boo xam ni ñetti fan lay am ci réew mi booba la Soleil yéene kaay daal di may xamal ne Institut Pasteur bu Ndakaaru day juróom fukki milliards daal dinañ ko koy jébbal ngir nag ñu tàmbalee amal ay vaccin fii ci jam ñaajo Tribune yéene kaay ne ma Abdoulaye Diouf Sarr dem na Marie Khemesse Ngom Ndiaye toog na Marie Khemesse yéene kaay des médias bi ne ma ci toog bi xamle na ni de lépp loo xam ne Abdoulaye Diouf Sarr am na ko ci bilan ak yeneen ministre yi nga xam ne liggéeyal na leen moom Marie Khemesse Ngom Ndiaye bokk na ci boobule bilan Marie Khemesse daal di rafetlu bu baax a baax àndam ak Abdoulaye Diouf Sarr sàkku it ci ña nga xam ne ñooy liggéey ci ministère boobee ñu taxaw Marie Khemesse Ngom Ndiaye gannaaw ba mu massawoo ña nga xam ne ñoo ñàkkale seenu doom ci l'hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawan bi Diouf Sarr xamal Marie Khemesse Ngom Ndiaye ne ko ànd nañu liggéey bu sell te ñoŋ te rafet lool amul lu ñu xeexul ngir Covid 19 daal di fay jógee Sud Quotidien ne ma Diouf Sarr daal dinay xamal ni défi yi metti woon na lool waaye bari na loo xam ne ci santé jot nañ koo réaliser ci réewum Sénégal bari na it jéego yoo xam ne daal dinañ koy jot a def ci réewum Sénégal ci tabaxum lopito ci matériel yoo xam ne jébbal nañ ko l'hôpital yi waaye tam ci taxawu ci personnel bi laas ne ma ci lakk ga amoon ca l'hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh ñetteel bi retour de parquet ñoom ñaari agent yi day amati nañ ko Sud Quotidien daal di may xamal ne ñoom police bi day ña ngay wax seenug bilan ci atub 2021 bi ci lépp loo xam ne nag daal dinañ koy def ñu xam leen ni ci at mi ñaar fukki junni ak ñaar yuñ toftal ñeenti téeméer ñaar fukk ak ñaari infraction am na fukki junni ak juróom yuñ toftal téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom ñeent ci nit ñu defeere leen junni ak juróomi téeméer ak fukk ci doomu aadama daal dinañ leen di téyee ci mbir yoo xam ne internet la laalee ñu daal di jàpp ci diwaanu Thiès lu toll ci juróom-ñeenti téeméer ñaar fukk ak juróom-ñeent ci kilogramme ci yamba ci diwaanu Kolda ñu daal di fay jàpp ñetti téeméer juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari kilo ci yamba ci Ndakaaru ñu daal di fiy jàpp téeméer juróom-ñett fukk ak juróom benn kilogramme ci yamba te loo ci mënti dégg Sud Quotidien daal di may xamal ne police bi daal dinay dëgg afara am
ci jafe-jafe yi nga xam ne askan waa ngi koy jàmbat fépp foo lamb ci secteur ci réew mi ngi ciy jafe-jafe nappkat yi moom waxatuñu seenu wax jën wu mag président lekkatuñ ko ci réewum Sénégal ndax nappkat yi mënutuñ cee jot fu ñu dem ñu leen pàcc mii ci géeju Sénégal jaay nañ ko te ñoom ñuy ay doomu Sénégal Tribune ne ko président Macky Sall ñay jënd jën bi sénégalais lambda mënu ko jëndaat ci ñoom nga taxaw ak sa ministre du commerce daal dina njëkki daañu ko wàññi fa yàllaaxu góorgóorlu ne président Macky Sall dara wàññeekuwul demal ci terrain bi nga xool dara wàññeekuwul gaa yaa ngi jaaye lañ daan jaaye faf sax yokku loo xam ne mar day taali góorgóorlu ne ko yow président Macky Sall faw nga xam leen lu doon jar fukki dërëm laataa ngay falu 2019 léegi ma nga ca fanweer jàpp ñeen fukk askan wi nag sonn ndóol gi daal di yokku ndax nag gaa yi amatuñu xëy waxtu woowu dund gi cher lool yokku nag ñàkk ci réew mi demal ci biir réew mi président Macky Sall ndékki añ reer amatu fa benn repas rek añ nit ñi ñàkk yokkee ci réew mi noonee la ñu xiif yokkoo ci réew mi président Macky Sall xamee ko noonu góorgóorlu ci Tribune yéene kaay ne président Macky Sall dañoo jàpp sax ne dañ ñoo fàtte nag foofu ndax nag métit gii nga xam ne ñoo ngi koy dund gaa yi dañu teg njëg yoo xam ne attanuñ ko te pat ak organisé nga ci boole moo président Macky Sall ndax foog nga ne ñun góorgóorlu ci réew mi la ñu bokk góorgóorlu nag ne léegi ci produits locaux yi la ñu jëm waaye foofee noof laay amu fa de ndax lépp a yokk lépp nag lépp muy napp ga président Macky Sall muy it ouvrier bi ak beneen secteur ba mu doon ci réewum Sénégal nga xamee ko noonu ne sénégalais yi mer nañu te mere nañu la ndax jàpp na ni seenu coono gii boo ci waxoon mu jeex l'observateur mel ni ku naan Tribune yéen a kaay yokkal ci président Macky Sall ne ko tabaski bii di nga gis ñu bari ñoo xam ne duñu seeñu ndax nag fa yàllaaxu la ñuy dundalee jur gi moo yokk ba maar day taali te jur googee njëg yéen ko war a jaaye askan wi boo moytul day ñu bari tabaski ren gii duñu rey Tribune yéen a kaay ne ko rax ci dolli gaa yi nag ànd nañoo mer goo xam ne ak xiif goo xam ne bërëb bu ñu dem di fa fajoo sax laa la wax maar day taali dal leen fa te faju gi nag président Macky Sall faaw nga xam ne ci réewum Sénégal moom ñoŋul critique yéene kaay ne président Macky Sall day def na bourse familiale ngir jàppale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw waaye nag dafa mel ni saafara gu jur jàngoro la yéene kaay bi ne ma Xadi Ndaw mii ci Kaolack rang bu métti ci bourse familiale moo ko jural ñàkk bakkanam Xadi daa rang bu métti ba faf daanu daal di faatu yéene kaay bi ne ma jaxan na ma la ñi nga xam ne ñoo jot bourse familiale yi di dund ay jafe-jafe yu métti laataa ñoo jot koppar googee Sud Quotidien ne ma président Macky Sall faw ñu xamal la ni nawet gi door na nga jël ay milliards nag jot koo jor ci inondation waaye ba tey France taali xiddeem gaa yaa ngi dee ki ndox taxawaloon nga fi ay liggéey yoo xam ne day daal di yóbbu ndoxu taw bi ba du taa fukki milliards ak benn nga ci def France daal di xiddeem nga def ab financement ci ay liggéey yoo xam ne daal dinañ koy def ci koñ yi ngir foofooy taadu fi am ba nii France daal di xiddeem gaa yi gisuñu lenn la ñuy xaarandi kay mooy infrastructure bu phase d'urgence bi amaana bu ñëwee nag gaa yi mën nokki waat ci jafe-jafe yu ñuy dund direct news ne moo ne lu ñu dund jàppale ni président Macky Sall day ma nga yokki salaire moom Sall ngaari février ak tey daal dina yokkal ambassadeurs yi ak consul généraux yi ku ci nekk xaaj ci salaire ba nga daan am ci ñoo xam ne nag président Macky Sall moo leen di fayal location moo leen di fayal facture ak fu nu mënti ne moo leen di fayal courant moo leen di fayal téléphone moo leen di fayal carburant rax ci dolli weeru yàlla sàkk seeni soxna jot téeméeri junni conseiller aux affaires étrangères bi ak chancelier yéeni kaay bi daal di may xamal ne juróom-ñaar fukki junni jàpp juróom fukki junni daañu ko jot ci ndàmpaay nguurug Sénégal nag di jàppale ay agent yoo xam ne ña nga woon ca ENA ci waxtu woowu ministère des affaires étrangères mer ci ba futtu las yéeni kaay ne ma tebbet ci bii boor benn ko rajax de moo am ci réew mi xaalis bi nag dafa mel ni lu féete boor moo tax it forum civil ña ngay sàkku nag milliards ak i millions yi sakkan yi nga xam ne ñu ngi koy dégg fan yi ci réew mi ñu ànd ci ay leeral nee ñu ne corps de contrôle yi nañu def seen liggéey ngir xool nag ku ci nekk foo jëlee boobu politique tàbbeeti na ci réew mi le témoin yéeni kaay ne ma parti socialiste day tey ji te secrétariat national ba day boo moytuwul ay xuloo ki xiiroo ko ŋaayoo dina fa am tribune yéeni kaay ne ma conseil constitutionnel de loo ci mënti déggit moo lëmbaje politique gu réew mi saa si tembe moom conseil constitutionnel nag lu bari firndeel na ni lii muy àtte mënew ko da koo të ba ca njëkk nag mooy parrainage bi nga xam ne daal dinañ koy daganal ci réewum Sénégal moo ne day cour bu justice bu CEDEAO xamaloon na leen ni parrainage bii dafa war a génn ci réew mi daanaka lu waay neex def ci réew mi moo fi am yéeni kaay des médias bi ne ma boobu day yeewi askan wi moo raw yaramu màggat foo lamb ci boobule coalition ma ngay metti docteur Babacar Diop ni ki démb moo dal ci kaw Ousmane Sonko ak Khalifa Ababacar Sall ba maar day taali jàppe nag seenu doxalin ni ab crime politique le quotidien ne ma waa FDS kay dañoo daal di attaqué yeewi askan wi wa maar day taali Dakar Times ne ma la am ci yeewi askan wi kay gaa yi joruñu ko kenn ku dul Ousmane Sonko ak Khalifa Ababacar Sall ndax jàpp nañ nag ñoom ñaar ñoo yor seenu feuille di bind ña leen neex effacé ña leen neex loolee nag andi bu Benno Bokk Yaakaar ne ko tegg fee ne ko yow mii élection yi doo ci bokk mu jëm nag ci scrutin proportionnel bi libération xamal ma ne Antoine Félix Diome publié na ab arrêté tribune yéene kaay ne ma Macky Sall kay loo ci mënti déggit moom moo bëgg nag dogatee l'opposition bi daal di invalider nag ay liste yoo xam ne daal dinañuy bokk ci boobule l'opposition yéene kaay bi ne ma wiiri jaari ndaari de yeewi ak gëm sa bopp bokkuñu ci yile élection donte
donte nag am na ci liste yeewi yenn yoo xam ne nee ñu mën naa jàll yéen kaay bi dee média bi dema code électoral bi ci boppam la ñu violé daal di koy caxatee ba maar day taali ndax lii nag ci taarixu élection ci réewum Sénégal ñoo ngi ko fiy doog a gis élection yoo xam ne dañ naan laan yow say titulaire duñu bokk waaye proportionnel yi dinañ bokk proportionnel yi duñu bokk waaye titulaire yi dinañ bokk bàyyi département yi nag ñuy jaabaa jolle yéen kaay bi dee média bi ni ma loo ci mënti dégg jàppal ni yeewi moom du bokk daanaka ndax seen majoritaire bokkul gëm sa bopp yi du bokk aawut moom téye nañ ko ca ndorteel ga yéen kaay bi ne ma loo ci mënti dégg Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany même combat xeex rek àndandoo boole seenug doole xeex président Macky Sall mi lu ko mooy nag ñu bokk daay gi nga xam ni moo leen di rakkandoo waaye ñaari nit bu ñu bokkee jubluwaay bokk koo xam ne nag moom la ñu jàpp ni moom la ñu war a xeexandoo tàqale leen nag day wàññi doole gi l'info yéene kaay ne dëgg ji mooy Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko day bu ñu àndul politiquement daañu suuxandoo donte nag l'info ne ma seenu jaamaarloo bari na de seenu xeexoo it bari na waaye saa si tembe mani la teg armes yi dafa jot daal di boole seenu doole nag ngir xeex président Macky Sall suñu ko deful ñoom ñaar ñii ku ci nekk ci wàllu politique daa nga faatu fa yàllaaxu l'info ne ma su nekkee di nag suuxal président Macky Sall dong mooy seen yitte ñoom ñaar fexe ba du am ñetteel bi mandat mooy seen yitte ñoom ñaar faaw nag ñu jéem a fàtte seenug jaar-jaar daal di soobu nag tey ci xeex président Macky Sall xeex bi nag day ànd ci boole seenug doole ndax ku ci nekk ci ñoom ñaar am nga foo mën a jàppale sa morom kon booloo dal ci kaw Macky Sall mooy dëgg yéen kaay des médias bee ko xamle de xamle ni boole nag seenug doole ji fas yéene dal ci kaw président Macky Sall bi nga xam ne diviser opposition bi moo ko tax a jug caxatee opposition bi moo ko tax a jug néewal doole opposition bi moo ko tax a jug buñ ko nangoo nag ci jafe-jafe dong la ñuy dëkk lan war a bañ dëgg-dëgg kay mooy Macky Sall féewale leen wala it Macky Sall andi ay jiixi jaax ci seenu biir booloo dafa jot nag bu jotul woon it daar nii booloo ngi doog a jot ci opposition bi ndax nag loo ci mënti dégg yéen ak faagaagal opposition bi daf fee feeñ tribune yéen kaay ne ma direction générale des élections dañoo manqué courage dëgg-dëgg ngir daal di fiy jëlee liste bennoo bi moo ne day liste bennoo bi luñ ci waxul amul liste bennoo boobee gaa yi nee ñu respecté wuñu parité bi liste bennoo bokk yaakaar boobee gaa yi nee ñu respecté wuñu parrainage bi moo ne day seen liste bi dañu ne leen baax na dem leen yeewi askan wi nga xam ne daanaka dañ koo bëgg noggatu ñu ne ko yow baaxoo doo dem Barthélémy Dias nag moom di jaabaa jolle ci Ndakaaru loo ci mënti déggit yéene kaay des médias bi ne ma violé nañ loi bi de code électoral bi ci boppam la ñu daal di caxatee ba maar day taali réew mi quotidien mel ni ku naan maan taarixu élection ci réew mi day lii mu ngi fi doog a am yeewi askan wi dana bokk ci élection yi waaye du ami titulaire Benno Bokk Yaakaar dina bokk ci élection yi waaye du am suppléant Sud Quotidien daal di may xamal ne boobu la élection de loo ci mënti jàppit mooy juróom-ñett ci ay liste daal lañ ci jàpp ne ñooy bokk ci les élections Ousmane Sonko moom du bokk ci les élections yéene kaay bi daal di may xamal ne loolee nag Ndiaga Sylla expert électoral ma ngi koy daal di naqarlu jàpp na ne arrêté bu ministère de l'intérieur bii fa mu waroon yam da koo daal di jéggi jalgati ba maar day taali caxatee suñu càttug réew daal lañ fi def l'observateur ne ma yeewi askan wi ak Benno Bokk Yaakaar fa ñu tàmbalee woon fa ñu delluwaat saa si tembe arrêté bu ministre bi nag dafa xamle ni ñoom ñaar ñii am na ci seenu liste yoo xam ne duñu bokk yeewi askan wi nag jàppee loolee ab provocation jàpp ni nag daañu ko xeexee na mu waree laas yéene kaay ne ma seen liste bii nga xam ne invalidé nañ ko yeewi askan wi kay ñi nga xamle ni manifeste gi kay daañu ko door daar ci aljuma ji ba lu ñu am jël le quotidien na ma yeewi askan wi ci boppam la ñu wax leer na nee ñu ñaari téeméeri junni ci doomu aadama la ñu fas yéene ñu ñëw ndakaaru gii ngir jàmmaarloo ak président Macky Sall bés bi le jour xamal ma ne lii de lu kenn waajul woon lu kenn xaarul woon lu kenn foogul woon ci élection législative yi mi ngi nii élection yoo xam ne it liste Benno Bokk Yaakaar suppléant du am waaye liste titulaire yeewi askan wi it du am yéene kaay bi ne ma conseil constitutionnel day moo fi sës mooy dernier recours bi nag ngir daal di xool ndax gaa yi daañu mën a bokk ci les élections juróom-ñetti liste ñoo ci nar a bokk boo moytuwul ñeent fukk ak juróom-ñaar ñoo bokkoon 2017 Ndiaga Sylla daal di xamle ni lay dëgg mooy ministre bi amul benn sañ-sañ ngir di dàq wala di nangu kuy bokk ci élection yi am déet le témoin yéene kaay mel ni ku naan man président Macky Sall de moom nangul na leen xeex bi fii ci Ndakaaru bàyyi na liste départementale ba mu jàll de Ndakaaru nag xeex bi war a am diggante opposition ak nguur gi ci biir socialiste yi ndax nag gaayu parti socialiste yi woon geddoon ñoo delluwaat di xeex gaayu parti socialiste yi geddoon ba tey kàngamu Benno Bokk Yaakaar yi yéene kaay bi daal di may xamal ne dañ leen investir ci liste départementale bi génnee leen nag ci liste nationale bi yéene kaay bi daal di may xamal ne daanaka liste nationale bi day bariwul ay kàngam gaay yi nag Macky Sall dafa mel ni daf leen jor ci biir département yi ne leen dem leen liggéeyi Abdoulaye Daouda Diallo ma nga ca Podor Ali Nguy Ndiaye Linguère Néné Fatoumata Tall ca Guédiawaye Awa Niang Pikine Aminata Assom Diatta Kër Massar Abdoulaye Seydou Sow ca Kaffrine Mansour Faye ca Saint-Louis Augustin Tine ca Thiès fii ci Ndakaaru nag moom Macky Sall nag daal di mel ni ku jox gëdd ndaw yi Mame Gueye Diop bokk na ci liste nationale Benno Bokk Yaakaar yi maître Abdoulaye Wade le temps mooy yéene kaay ba tey xamal ma ne moo nar a jiite nag liste bu wàllu wi Pape Diop jiite bu Bokk
bokk gis-gis mbaa lii nag du andi jiixi jaaxa ci réew mi laas yéene kaay ne ma réew mi kay nañ xaar ba aljuma ndax gaa yi nee ñu aljuma daañu manifester ngir wan président Macky Sall mii ni dogalam bi ànduñu ci te bu dee day làmbaatu nag daj na ndax yeewi askan mi moom ci ñii ci naa day bokk ci élection yi waaye Benno Bokk Yaakaar ci boppam moo mënta bokk ci les élections Vox Populi daal di may xamal ne boobu Macky Sall day ma nga ca waxu ñetteel bi mandat moom xamal gaa yi nag ne gannaaw législative yi moom président Macky Sall dina andi ab tontu ci ñetteel bi mandat daf koy defam déet xool nag nees demee ba 2024 premier ministre Macky Sall xamal leen ne parti bi nga xam ne moo am ndam ci législative yi Macky Sall nay foofu day le premier ministre bi di jógee l'enquête quotidien xeex bi syndicat jàngalekat yi amaloon na nguur gi day jur na jàmm ndax nag la ñu tegaloon nguur gi yëpp nguur gi daal dina koy nangu laas xamal ma ne terewul président Macky Sall day mang ca paj ma